salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen xamante ni bii rek yéen a ngi koy ànd ak ñun seen site bi di Khidma 28 TV télé bi nga xam ne mooy fas yéene topp tànki sëriñ bi di nuyu bu baax sunu kilifa sëñ Balla Mbuub moom mi nga xam ne moo jiite site bi di nuyu bu baax sëñ Xaadim sunu caméraman di nuyu bu baax sëñ Moussa Ngom waaye tey nañu fekk fii Mame Balla Gueye macha allah di sëriñ daara ku ne xam na taxawaayam ci liggéey daara ak liggéey sëñ Tuubaa bi tey nag ñu fekk ko fii ci daaraam ji nga xam ne fi lay yëngatoo ñu fas yéene ànd ak moom rek ci liggéey bi waaye bala moo kaa jox rek di ko laaj daaru salaam cosaan li dama koy jox micro bi rek sëñ Balla kan mooy sëñ Balla Gueye bala ñoo ñëw ci question yi. waaw jërëjëf sëñ Laaj Ñang ñu leen nuyu baax di leen siyaare mboolem waa 28 Khidma 28 nga xam ni dañuy sàlloo di liggéey sëñ Tuubaa ak topp jaar-jaare ku baax di siyaare ñi nga àndal ñëpp nag sëñ Moussa ak sëñ cameraman sëñ Xaadim ñu leen nuyu baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte baax teew ngeen teew fii ci Daaru Salaam ci daaray maam Cheikh Anta waaw xam naa man nag daanaka Mame Balla Gueye moom ab dongab daara la di sëñ daara yëngu ci jàng ak jàngale loolu daanaka sëñ Moussa doy na daanaka taarif xamle bi su ko defee li am solo mooy ni ngeen ñëwee am na solo lool ndax xeeñcu jaar-jaare sëñ Tuubaa dafa am solo sëñ bi bopp moo ko bëgg ba bindal boppam maanaam gisaw Shakuru Atuuf fi jooy Abdul Latif di wax ay jaar-jaaram kon nag ko ci feelu def nga lu ko gënal ndax wax na ni woon ku topp sama saawo topp sama jaar-jaar doo rus kon signal la ci ni bëgg na ko topp ay saawoom ndax lépp day nekk ibra lu ñu mën a jàngatee ci dundam gi lu ñu mën a téye suñu ngor mën koo téye suñu diine mën koo téye suñu dignité kon jàng jaar-jaaram day gën a yokk ngëm yàlla ak fonk yàlla ak bëgg sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi sant baax ci Khidma 28 seen taxawaay bi nga xam mooy seen taxawaay suba ngoon muy topp asaar alxadimiya muy lu am solo. macha allah jërëjëf sëñ Balla question bi mu lay laaj mooy sëriñ fii ci Daaru Salaam sëriñ bi moom la jëkk sanc fii ci Daaru Salaam ak li ci aaju. waaw jërëjëf sëriñ Alaaj Ñang ku baax kii dafa ñëw Mbàkke Bawal am fa ñaari at rek yàlla wan ko leeru Daaru Salaam mu sanc ko ci 1886 am ñu naa 16 novembre 1886 bisub àllarba am ngeen bisub talaata la taarix moom yàgg naa bari ay wuute waaye 1886 bisub talaata yowmu sulaasa 16 novembre ki ko sañ ci moom ku baax dëppoog fukk ak juróom-ñetti ci safar xam ni ma ngay sañc bi Daaru Salaam mooy anniversaire màggal Touba fukki fan ak juróom-ñett bisub talaata la ko gore si Musaa Ka wax waaye li gën a doy waar mooy bu ko baax nee na sanc bi nag du sanc n'importe qui sanc bu riche la ndax nee na ñu naan ko déet mu sanc Daaru Salaam ngir bañ lu xeetoog xaraam ak i malaam ñu naan ko déet mu sanc Daaru Salaam ngir bañ lu xeetoog xaraam ak i malaam xaraam mooy lu yàlla bëgg malaam mooy yeddaange
comme Mbàkke suuf maam la sëñtu ko toog ba yàlla wan ko rek suuf Daaru Salaam sëñ bi daal jël bikk kayitam daal di bind allahumma innaka xutta zimaami xutta mooy da ngaa wommat zimaami sama nos bu doon fas la yaa téye laab gi yàlla ko téye laab gi wommat ko di ko encadré mu ko baax di ko orienté fa nga ma jëmale bi nga wommatee ilal ardi allati ixtartahaa lii jéem a suuf si nga xam ni ixtartahaa lii yaa ma ko tànnal yaa ma ko sowaal yaa ma ko tànnal xam yàlla ko tànnal sëñ bi bëgg di sañc waaye yàlla moo xam ni sañcal fii ixtartahaa lii wa baneetu fiha ad-daarayni suuf si nag ma am ci ñaari kër bu njëkk ma Daaru Salaam ñaareel mooy Touba wa sammaytuhuma Daara Salaami wa Touba tabarukan bihima lu leer la nag yaa ngi womal ba ni ma sañcal suuf si mu nekk benn suuf ardun waaxida benn teer la mu am ci ñaari kër gu njëkk gi mooy Daaru Salaam ma tuddee gu njëkk Daaru Salaam geneen gi Touba. comme jëmmi barab bi moom ñoo bokk aw sanc ñoo bokk bis ki sanc waaye nag kër yi ñoo bokkul bis bi leen sanc si mu saa xam nga leen wax suuf si moom ñoo bokk benn sanc bi leen sanc suuf si waaye am maa kër gi nag moom kër yi moom bokkuñu bis bokkuñu atit sanc fii Daaru Salaam jóge Mbàkke ñëw yàlla wamal ko ba ne ko fii la barab bi mu ñëw daal di installé ko baax jàkka ju méngoog moom booba jàkka Daaru Salaam njëkk am jàkka ju moom boppam ku baax yàlla nee na borom bi yow sama borom baneetu la xaw naa binaan arto ji yàlla bi ma ñëwee Daaru Salaam nag li ma njëkk a def mooy sanc naa tabax naa fi benn jàkka te mooy te booba jàkkay seng ak sàkket mooy fii Daaru Salaam jàkk yi nekk sanc daa fi def benn jàkka islaax fi masjid bu ji méngoog moom doxaat tuut nag fi maam Cheikh Anta dëkk jamono ji fi ñu denc borom gaawaan foofu nekk néegam ñu ni néegub karkoñ la ñu ni senkoñ la waaye daal am na ñu ni moom néeg bi daal moom mi ngay yëkkati moom ku baax jàpp na koñ Cheikh Ibra jàpp koñ borom Daaru jàpp koñ maam Cheikh Anta jàpp koñ muy ñeent waaye ak saalikaat jëmmi si mu dume jàpp koñ am ñuy néegu cinq koñ la am ñuy déedéet juróom benn koñ ndax maam suñu daam Rahmaan Lo moo ngi fa woon mu juróom moom jàpp ndax suñu daam bi suñu Tuubaa sañcee Daaru Salaam da koo li saxaarloo suñu daam kii man loon mu ne ko waaw fii de barab bu baax la danga am li nga bëgg lépp incha allahu taala bi mu ñëwee rek la daal di àggale Masaalikul Jinaan gi mu commencé woon Mbàkke fii rek àggale suñu Sàmbay wax na ko waaye même Rawdu Rayaahiin dañ koo dëggal àggale Masaalikul Jinaan ci Daaru Salaam yëmu ci jël nag projet verbal bi mu bëgg Daaru Salaam déroulé ni mu bind ko comme ni mu bindee ma lu fa Sëriñ Tuubaa mu bind benn xasida goo xam da koo adressé Daaru Salaam hamdan liman bil ilmi wal ibada yamunnu ma yasuqu saada ni yàlla kat yow mi xaliim ne ma ñëwal Daaru Salaam sanc ko ñëw naa Daaru Salaam sanc naa ko jiitu naa wa inna nii mu lii mu ne waaye nag am naa lu ma metti ndax boobu ba léegi amaguma fu barab boo xam ni maag moom saa bopp te fii rek laa ko yaakaaree te boobu ba léegi njaboot gi ku ñëw dem kon nag yassir matalibi fii daari salaam wa hisma makas inaka salaam lépp lu may sax yow na nga ko jàppandal ba mu jàppandi ak mboolem foo ma nekk ci mbooleem barab yi may may. booba ndeysaan kii la Cheikh Moustapha gën a adduna daa toog Cheikh Fall daa toog njaboot commencé toog di installé wu avant Daaru Salaam ku am day day dem dégg nga mu ne yàlla nag bi ma ñëwee salekat def naa li nga waxoon tabax naa fi jàkka ju méngoog man muy jàkkay sàkket néeg baa ngi nii maa ngi commencé def ay taarif nag di waaye dénk mag ñi ay xasida yoo xam Daaru Salaam la ko bindee na boo xam mu ngi naa ko du naka xami watani daari salaam di ko wax si Abdoulaye Sarr xasida yu bari yoo xam ni fii la def ñaari baat boo nee ba Daaru Salaam armée yi am na benn yër gu fa nekk goo xam mën naam Codé Sall mi yor barab bi day nekk ko ban armée yi yër googu fa la daan wéeroon ku baax di bind xasida yi daal yër googu ba léegi moo nga fa date banque ba léegi nii ku baax ne yër googu moo jàkkaarloo net Kaaba ga nekk Màkk
loolu mu ngi armé ba léegi nii daa ni barab bi yàlla moo ko tànnal daal muy barab bu yéeme daa ne damaa jik dama ko am rek commencé taalibe yi commencé bari njaboot gi daan def ko juddu demit ñu commencé installé wu. yaa ngi dégg bi mu ñëwee dikrullah gi ñuy wax sikar gi ñuy wax daa bu jàkk ji àggee bu nga sàkkee ba àggale moom jàkk ji mu ko baax mu sàkkee jàkk ji ba jàkk ji àgg daan nodd daan nodd tusbaar moom suñu Tuubaa fi la njëkkee nodd daan nodd jiite tafsaan ñëw mu jox sëñ Mudu Moxtaar Mbay mu daal di nodd si mu daal di jiite timis si mu daal di nodd daal di jiite ba mat aw bis ñu ni semaine muy Moxtaar Mbay léegi sa jàkkaangoo kon barab bi Sëñ Tuubaa njëkk a noddee njëkk fee maanaam dëbbee sikar mag ñi ak Cheikh Fall ñu ànd ak moom di sikar si fii la Daaru Salaam buñ masaa nodd murid yeey sikar ba ñu anta ñu door a kàbbar loolu Sëñ Tuubaa lañ ko jëlee boo xoolee waaw ba léegi Daaru Salaam ba léegi sikar sos ba léegi nii du tout le temps waaye weeru ko saa yu ñëwee ñu def ko ngir barkeeloo Sëñ Tuubaa ba daan nodd ba daan sikar Daaru Salaam sëñ Ceerno Galangal nee na ma 2014 ba mu fa demee nee na ma sëñ bi sax wax na ni Yonent bi sallam fii rek wane leeru Touba xëy rek nekk 86 87 88 ñu 200 ferme rek mu dem Touba di gis leer gi ana sëñ affaire rek maam Cheikh Anta àndaloon mi ngi wër booba ba buuba ja wan ko barab bi kon def na fii ñaari at boo xoolee Serigne Fall fi la amee ngërëm maam Serigne Fall fi la amee ngërëm mag ñëpp daara yi Sëñ Tuubaa yëpp nekk Daaru Salaam depuis 200 yoo xam ne daara yi fi la nekk sëñ daam di jàngale alxuraanu karim sëñ Mbak bu su ñoom di jàngale Serigne Fall liggéey ci armée Daaru Salaam yooyu mu nekk ay toolam booba jamono jooju ñu koy daan wooyee tool yi Cheikh Ibrahima Fall yi sëñ bi amal fii jotaay boo xam ne mag ñëpp feen nekkoon booba installé wu fi di jàngale xam-xam bi gaa yi liggéey ba bis nag ba sañcee Touba nag mu ni Seex gis naa barab bi ma yàlla doon wan fii escalier la woon rek waaye fa ma jëmoon dëgg mooy Touba na ko Seex léegi jëlal mbooloo mi fi nekkoon boobu daal jaa ngi riir ñaata la mu ne ko juróom-ñeent fukk la ak juróom-ñeent ak man muy téeméer mu ne ko jël ko ne ko maam Anta Ndiaye boobu Anta Ndiaye mu ngi dund mu ne ko sunu yaay Anta wétli ma Seex mu koy wétli booba si Musaa Ka ne wallaahi booba mu ne su koo xool ak bët fukk ak juróom-ñett la am ci at si ngaar boobu 18 ans la am booba nee na waaye Sëñ Tuubaa te ko moo njëkk jébbalu njëkk topp sëñ bi xam na ne att na yan bi mu jox ko Daaru Salaam ak mbooloo moomu si ngaawaan yëmu ci Sëñ Fall jël taawam sa Mustafaa Fall bàyyi ñoom suñu sax jëmm ñoom jox ko si ngaawaan fii la jàngee ba àggal mag ñi bari jox si ngaawaan seen doom si ngaawaan sam fi daare alxuraanu karim daare xam-xam wut fi maam tolloog 21 noodukat yoo xam ni ba léegi ni boo wax daare yi bari xam-xam bi bari loolu lépp si ngaawaan mi ko Sëñ Tuubaa joxoon da ko gën a yokkaat kon daal sëñ Alaaji ci gàttal canc gi ni la ko sañcee moom Sëñ Tuubaa te nee na yàlla dëkk bi dama amoon lu ma jafe woon waaye mu amee ci la ma lépp jàppandal taalibe yeeg ñu doon naan day ne ci kër jàmbur yi jàkkay jàmbur waaye bi amee fii moom xam yàlla ko joxoñ jàkk yi mu taxaw jàkk ci pare àggale fi ay xasaayidam leen ci xasaayid yi Cheikh Fall fi la mee ngërëm fi la gërëmee mu dem Ndar dëkk boo xam wax na ni maanaam lu fi waaye dagaan da jekkoon na yow yàlla wa kullu man nawaa lana amala fa kun lahu wax fi lahu awzaara du fa sëñ dañoo xaw a nduroo waaye fii da la ko way ku fi yéenee liggéeyal baa nga yéene ma fee defal lu baax na nga ko njëgal te may ko alal wajaahu rabbi mawdi huda waqt bi xaagati marama huda yàlla maa ngi leen dëkk bi Daaru Salaam na nga ko def muy barabu njub ak baraw faju aayu ñu fi ñëw moo tax ma ngi daa wax naan dëkk la boo xam du graw Sëñ Tuubaa moo ko ñaan xës da ko bind ci benn xës da goo xam ne sëñ Moussa li ci bind ni mu bëgg Daaru Salaam mel ni ne woon na wa kullaha fi sirri wal i'laani hatta tasira alama awtaani na nga def dëkk boo xam ni ki nëbb ak kilo feeñ day nekk dëkk bu ñëpp xam dëkk bu mën a yàlla defee aajo yi fajoo fi te loolu am na yaakaar naa kon dëkk bi da ko bañ da ko bind ak xës da goo xam ni wax naa léegi commencement xës dëgg yi ne yàlla maa la ñaan dëkk bi mel ni Makka ak Madina mel di def ci doomu aadama ak mbaax ak di leen delloo ci yàlla na Daaru Salaam mel wajaal bihi daari kal Madina moo tax kon Daaru Salaam sëñ bi waxoon ni ma mooy jàmm gën daa weddi noonu ne yaakaar man nitu ay laa yàlla ne ma sankal Daaru Salaam tuddee ko Daaru Salaam kërug jàmm kon man nekku nitu violence nitu jàmm laa nitu maanaam lu bëgg lu baax laa
bëgg dëkk bi lool ñaan yàlla di tawassul te loolu si Moussa Kelle nee na Sëñ Tuubaa moo wax nee na dañ ne ko waa ku baax wax léeg-léeg ci say xasaayit ngay njëkk a tudd Daaru Salaam gi Touba muy saa yoon tawassulee ci ñaari tur yooyu bi njëkk a répondre mooy Daaru Salaam moo tax léeg-léeg ma koy jiital ci xasida yi laka Daaru Salaam yi rabbi wa Touba di koy jiital ci lu bëree bëri ndax maanaam saa yoon tawassulee ci ñoom ñaar rek mbootum day njëkk a wuy si moo tax kon loolu yaakaar naa ci gàttal mooy historique gi maam canc Daaru Salaam. macha allah sëñ Balla loolu leer na lool ci sanc gi nga xam ne sanc na ko Daaru Salaam waaye bi mu jógee ci tukki bi ba ñëw ngan gi nga xam ne maam Cheikh Anta gane na ko ak li ci aju yëpp xam naa loolu dëgg ñu ci dikkal incha allah. waaw jërëjëf sëñ Alaaji xam nga keroog Sëñ Tuubaa bi mu nekkee géej wax na yàlla ne ko wa bashiril mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat bi sami ruju'i wa liqaa'i ila Daaru Salaam boobu moo nga Gabon yàlla maa la ñaan daal ñu dem ba ñëpp dégg ma gis ma siyaare ma daje ak man Daaru Salaam kon moo woon gi waaye xamoon na ne bi ñibbisi fii lay wàcc te boobu ñibbisiwul booba te nee na naqaltani mi watani Daari Salaam xoruni laha mu'aafan yaa salaam yow yàlla yaa ma jëlee sama kër yaa ma jëlee Daaru Salaam fa ma jëlee waaye nag ma fa delloo kon daa yàgg ñaan yàlla ne ko maa ngi lay ñaan ñibbisi waat Daaru Salaam te ba moo géej gi kon bi mu woowee Sëñ Gaawaan ci 1880 maanaam 96 17 bi mu ko wooyee ne ko Cheikh ñëwal Gabon bi Cheikh ñëwoo Gabon si Modou Lo moo ko woo si woon bi Cheikh Anta ñëwee fekk ko foofu Gabon fekk sëñ bi ne ko ci xaala bu doy waar boobu bëggoon rek def ni gars yi baax yi bari def ne dangañ rek ba ñu ñëwati Sëñ Gaawaan ne ko damaa bëgg nga ñibbisi nag mu ne ko Cheikh fii neex naa jaamu yàlla. ba bàyyi ma toog sëñ ci mi ne ko boo Sëñ Gaawaan ne ko boo toogee day mel ni dana am ñu jàpp ni da ngaa sooy échec te ku ko jàpp ku nekk mën naa bañ a baax ci moom li gën da nga ñibbisi ñi gisaat la. sëñ bi ne ko waaw loolu de sikk sàkkul comme mën naa ko def ci tayyu mooy taxañ ko mën na maa dem léegi Sénégal Sëñ Gaawaan ne ko bu ko tayyu jaara fa nga jaaroon rek ndax boo ko tayyoo gars yi teem ñu jëm ji na yàlla te doo yàlla mu ne kon léegi Cheikh kon mën ngaa ñibbi danaa waaj ñëw si Moussa Sall nee na keroog Sëñ Tuubaa naan yassir rujuu'i li Tuubaa wahmini waqini adal wara wal tutib li sama iskaana si Moussa Sall nee na Sëñ Tuubaa nee na Cheikh yaa tam wax loolu ne ko Cheikh ba ma ñaanee loolu man nangu la ko yàlla may ma ko ci laa ne yàlla yassir yàlla nga jàppale rujuu'i sama dellu si li Tuubaa wahmini waqini nag nga aar ma te fegal ma adal wara wal tutib li sama iskaana xam ne boobu xam nga karam naa géej gëla woon nekkoon Cheikh léegi kon nag dinaa ñëw Touba léegi incha allahu taala waaye xaar ma bu ma ñëwee rek dinaa la woo keroog ba mu jógee Gabon jaar fi mu war a jaar bu ñu ñëwee Dakar waa ko Moussa Siri boobu noonu si ngaan la woo loolu gars yi nga koy publié 11 novembre googu noonu daal di woo Cheikh ànd ak ñëpp xam nañ ko boobu loolu lettre la li tubaab bind ñëw daan ne ko nag laa la waxoon def naa ko nee na dinaa ñëw te jaar naa fa war a jaar lépp tëyuma ko jaar naa ko ci lu xel ma nga nangu daal di wax ak moom daal koy si gaan jox ay yére mu changé daal koy leewi weeyi mu génn daan na ko Cheikh yow nag moom mën ngaa dem Daaru Salaam xaar ma danaa jaar Ndar def laa wax def jaar Sanusi yëpp waaye moo xamal ne Daaru Salaam moom mooy ngan ga wallaahi ga di wax ilaa Daari Salaam te Bamba dal ñëpp ni muut doon na ma laam ku ñu bëgg jaar Sëñ Tuubaa jaar sa kër waaye bi Sëñ Tuubaa génnee kayam bi ubbi rek dem ci laay bi sootu Yunus wala yoroon ilaa Daari Salaam keroog bi Sëñ Tuubaa waaj ba ñëw Sëñ Gaawaan ki xool sama mag yu baax ji agsi na muy Sëñ Tuubaa boobu Sëñ Gaawaan da ko may fukki gileem ci wax gi mu ko wax ne ko Sëñ Tuubaa agsi na fukki nag fukki xar fukki béy daal di jóg nag daal di ñëw moom Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan bi mu déggee Sëñ Tuubaa mu ngi dugg si Daaru Salaam garab yëpp da koo woddee yére bu weex dara bi weex lampi gaz xam nga courant amagul booba waaye lampi gaz la jël moom ku baax def ko ay poto Daaru Salaam leer naññi yéemu ci maanaam jëmmi sikki la def ci ay waxande ay boole ay paan ay xandi ay mbaagaan yu mag sikki nga waxuma leen pompe ni waaye da koy sotti ci biir bool yi gars yi di ko tuur ci suuf si jëmmi maanaam canapette yi ñuy wax booba photo bëriwul waaye booba saaw tappi la wut ay tappi da ko nga daa mën boppam nag boo xoolee tappi la wut ñu lal ko maam ci mbooleem fa Sëñ Tuubaa yi toog moom ko baax yëmu ci maanaam
ay baraada yu mag ay mbambuus maam baraada baraada bi mu ngi Daaru Salaam boo wax da nga ko gis baraada yu mag yooyu la yooyu cafetière yu mag yooyu ke ñi def maanaam Lipton ak naanaa gu saf saaru naan yi gaa yi xew boobu suñu gaan boobu moo doon def booba maam ñëpp maam noos di yëg maam ngan gi yéemu ci maanaam suñu gaawaan ba dégg nga ñu naan kerey Marrakech Marrakech mooy Maroc mooy capitale Maroc suñu gaawaan daa commande ay kere yu bàyyi ko Maroc xam lu ndawal gi nee nañ lu ndawal gi mu nga jógee maam jëmmi Maroc lu ndawal gi rek da koo jëli da ko déporté da ko jëli ci àll ba da ko jëli ci réewi tubaab yi ak réewi naar yi ngi ngan gi mën a jaar yoon xam ne keroo semi daa bég lool ci ngan gi ci ngaan yëmu ci si Moussa bind na ko rey ay mbaam nag yi tan yi jël seen wàll daane bisu ku baax ki mu ñëwee Daaru Salaam bàyyi ko géej ba ñëpp xam ne ku baax dellu si na nag dañ ko war a feetu mu rey ay nag mu rey ay mbaam ngir tani mën a gis seen wàll ci ngan gi moo da ma nga Daaru Salaam ba léegi boo dee xool si Moussa boo dee xool côté penku bi bis ma nga Daaru Salaam nga gis maam tani ni ñuy def ba léegi day am fi dool ay pacifié ba léegi ni loolu mbirum baatin la si ngaan daaro yeen ay mbaam ngir tani mën a jël seen wàll am nañu sant kama nekk Mbàkke ba léegi dañ koy wax sax di ko fierté woon ndeysaan si ngaan day jël benn waaye tëral ko ne ko yow sax boo nit da ko na ren ma ren la ngi Sëñ Tuubaa ñëw gi ñëw ndax ñëw gi jar nag ren nit waaye xam naa nag nit duñ ko ren Sëñ Tuubaa di ko ree ne ko Cheikh am nga jaaraama jërëjëf waaye kooku da ko tëral ne ko yow bu nit da ko ren dama ne ren ndax sëñ bi dem gi liggéey yàlla ba ñëw jar na bakkan ñooñu ba léegi dañuy bëgg ci lool ndax seen maam la suñ ngaa noroon def boo xoolee Sëñ Tuubaa bëgg ci lool Sëñ Tuubaa daa ne ko Cheikh nag wutal ma ay lam Cheikh wut ay lam jox ko mu jox ko Soxna Anta Ndiaye ne ko Soxna Anta ba may déggaloo Cheikh di ma raamal boobu suñu bàyyi nekk fii ñëpp naan dana alku tey xam nga ni sa doom alkuwul jël ay lam jox ko maam Anta Ndiaye san ko lool ne ko nag li ma defal Cheikh teel koo seexal ak teel koo def ngan gi ci moom dafa maa teel a dégg ba ma koy déggaloo booba dégg ma jafe na ba may war a fas mu jàpp genn mi di daw ñu naa ko léegi nga gaal leeg waa Mbàkke naa ko léegi nga gaal li dégg nga di ko ñenn ñi di ko tooñ naa ko da ngaa war a jàngi da ngaa war a bàyyi ngay def kii sa morom dong la Sëñ Anta Ndiaye Sëñ Tuubaa ne ko yaakaar naa booba léegi de wuute na mu ne ko waaw wuute na sant yàlla bu baax Soxna Anta Ndiaye fekkee gan gi Sëñ Tuubaa gën a doomam ji nga xam mooy Cheikh Anta borom Daaru Salaam keroog ndeysaan ci la Sëñ Fallu ñoom ñëw Issa Diène ñoom borom daaru sëñ daam ñoom ñëpp ñëw Sëñ Tuubaa rencontre ak gaay yi ñu fi bàyyi woon ku ne mooy laaj maam foo toll foo njàng mi toll naka yi tey njaboot gi si ba mu ñëw taw si ngaawaan ñëw nuyu ko mu ne ko Modou foo toll mu ne ko maa ngi jàng alxuraan kër xam keroog la dajeeg mboolem seex ak doomi seex yi keroog si ngaawaan bég lool yëmu ci si ngaawaan ci xelam daañu si ma yor a faral secrétaire ne ko invité tubaab yi ñëw bu ñëwee ñu defal leen saaru ñu defal leen maanaam lu mel ne ay benn ba ñu xam ne ñooy topp ñu leen dara ñoom keroog si mu yor a faral moo bind lettre bi ñu invité tubaab yi ñu ñëw ñi nekkoon Sénégal boobu ñu ñëw ci taxaw si ngaan moom ñu dalal leen fa def leen ay bernde ak ay naan ba ngoon ñu dem loolu amoon na Daaru Salaam boo xoolee moo xam ne tubaab daa ne ko nag bis bi nag Cheikh na nga ko fonk ne ko nag bis bi moom na la leer ni bis faj aajo la na nga ko fonk def ko sa bis si ngaan neen duñ ma màggal bi ma jébbuloo duñ ma màggal bi dee Màkka duñ ma màggal bi ma seexalee duñ ma màggal bi si tubaab ñëwee gaawaan ñëw fekk na gaawaan waaye màggal gi màggal mooy bi ñëwee Daaru Salaam mbékk moom la ko si tubaab ne ko na nga ko téye mooy sa bis fa yàlla bul ko wuute bis bi la màggal naa ko li xadiimi ak daraja ñul mag kay max doomi bis bi laay màggal moom laay taarixlu waaye ju ko màggal màgg dee ko màggal moo si musaak ne di lu ma wax la màggal Daaru Salaam nga xam ne mooy màggal gu wér duuna malaam kon bis boobu day mel ni gis naa Sëñ Saaliw ñëw Daaru Salaam Seydou Khadir daan ñëw bu wax Sëñ Ibrahima Bousso Mbirkilaan ne ko bis boobu dee ko teewee ndax ndigal Sëñ Tuubaa la Sëñ Fall ne woon benn góor sama baay moo ko ne Sëñ Fall laa ñëw màggal Daaru Salaam daal màggal ñaar rek la moom cosaan yi dem ak dikk gii ku baax kee ko fekkee moom fekk présidé ko moom muy Daaru Salaam gée bi muy dem la moom moo ko digle waaye yii moom ñooy ndayu màggal yi ba léegi nii boo xoolee bi su ñëwee murid yëpp ko bokk ndax si doon ruju ilaa qawmin saadanaahum ñëpp ko bokk moo war a màggoo kon moo tax kon dikk bi riis lool ba kenn ku nekk di ci am yàlla di am sëñ bi di ci am boo xoolee lu baax lu maa doon ci ay mbaax kon day mel ni sëñ Alaaji loolu mooy retour Sëñ Tuubaa ci Daaru Salaam bàyyi ko Gabon. jërëjëf macha allah sëñ Balla Guèye sëriñ Daara bëgg nañ lool
dikkal nga ñu ci casaan li dikkal ñu ci ngan gi waaye nag xam naa fi ñu mujjee mooy bi mu jógee Daaru Salaam di dem Touba ak la ci aju xam naa loolu moom mooy nga leeral ñu ndax am na lu ñu ci bëgg a xam bi mu jógee Daaru Salaam dem Touba. waaw jërëjëf sëñ El Hadji xam nga bi mu Daaru Salaam dafaa ñëw fukk fan ak juróom-ñeent ci aw kori sawaal bi mu ñëwee nag dafay toog ba fukk fan ak juróom-ñeent ciw digg door a dem xam ne un mois ferme la fa am un mois ferme la fa am loolu secret la bu gaay du bàyyi xel daa ñëw fukk fan ak juróom-ñeent ci kori ba sedd ñaar fukk fan ci kori mu ne fi ngan gi circulé. nga xam daal may wax ji dana na ko fonk baax a baax a baax daan ne ko. tibb ci suuf si di yóbbu. loolu nag jaaxaloon na ma lool. waaw wala am soxla wax sëñ bi danay suuf si dafa barkeel na yow yàlla waq di bii xaajata maraamal xudaa na ngi faj aajo yi ñi nga xam dañuy bëgg lu baax moo tax gars yi am sang ay picc ak ñuy wéradi fi boo ñëwoon tey ay 1h du matin ay 2h du matin ay kilifa ay nit di xalangu suuf si ndax ñoom dañoo tajjiri bay ne saa yu feebaree bu ñëwee xalangu rek yàlla may la ak wér foo leen jógee nag Touba ak fu ne guddi boo ndox guddi di fi ñëw da nga xam loolu ci barab bi nga xam nga ci dara moom bari na ñoom dañuy am maam saaru fekkee yooyu dañuy ñëw yàlla di leen saafara yow Sëñ Tuubaa moo ko wax moo war a kasaalika Sëñ Tuubaa gis nañ am na Sëñ Abdou Khadre wax na ko ñaari néew Sëñ Abdou Khadre moo def loolu boo xoolee ñaari néew yu faatu mu jëleen kenn yóbbu Daaru Salaam ba léegi nii tey ay tijaan ak ay laay ay xaadir dañ leen denc fii boo xoolee rawatina ay murid boo xoolee yeneen sëriñ yi dañuy ñëw fii dañ seen taalibe bi ndax seen taalibe ñoo batale dañ leen Daaru Salaam si lu waxoon na ni dëkk bi dañu koo jéggal dañoo ku fi dugg ñu jéggal ndax dañoo jéggal suuf si moo tax suuf su yàlla wormaal la suuf su yàlla def daa am benn chef de canton buñ mas a denc fii doo tudd turam bi nga denc pare si moom daa ne kii de ku nekkoon su sàcc raw na moom comme doon def ku nekkoon su sàcc de kii moom mbayal nañ ko raw na moo war a gars yi di ko dabbu si ngir maanaam barkeb suuf si moo tax moo tax kon yàlla def maanaam suuf si sëñ Saalix moom fekk naa mu ànd ak Cheikh Béthio loolu maa ko fekkee moom 1999 suba teeru ànd ak Cheikh Béthio ñëw sumi daal yi sulu ay daal la daraa ji diiree ko suuf si moom sëñ Saalix am ku ko yëkkati si sol ne ko bàyyi ko mu buub ba ak jumaay mu daal jul daal di génnaat kon doomu Sëñ Tuubaa fu muy ñëw du sumi daalam di ko waggaat kon koo xam ne li fi seen bàyyi def mu Sëñ Tuubaa kii barab bi kon dëkk la barab la boo xam ni sëñ bi moo wax ñaan yàlla ne ko na nga nekk dëkk boo xam ni day ñoddi nit ki jëme ko ci ak mbaax di ko soril maam ab safaan ak yooyu noonu moo tax kon day mel ni bi mu jógee fii nag daa dem ndaam dama Daaru Manaan bi fi jógee xam nga daanaka ci la yoonu gànnaar daa tegu daa teru ndeysaan mu daa dem gànnaar waaye fii daal moom am na fi weer te teew xasida yi booba may na ko borom gaawaan lu ko day wax Sëñ Alaaji bi da koo mayee pare na nga di ñaan yàlla dellusiwaat fi loolu day waar la yow may nga ko pare nekk géej gi la ko taala rujuum ida ila Daaru Salaam te boo may nga Daaru Salaam pare ela ina nii yëpp boo xoolee ba ci boo xoolee jëmmi xasida yi waaye yëpp boo xoolee géej gi day ñaan yàlla delloo Daaru Salaam te may na ko Seex ba pare mu ne kon dañuy Seex may naa la ko waaye sama loxo du ci jóg ñoo koy bokk wala ko wax nag may naa ko waaye sama loxo du ci jóg Sëñ Saaliw nee na 1917 Sëñ Saaliw nee na 1917 ci njëriñ Sëñ Tuubaa daa woo borom gaaw ne ko Seex daa bëgg nga fonkat dëkk Daaru Salaam foofu du fay gent ne ko du fay gent may naa la ko waaye sama loxo du ci jóg ñoo koy bokkaat loolu fonkel la boo xoolee yow nga may Daaru Salaam 1886 nga maye ko dem gi 95 nekk njëriñ yëpp di wax Daaru Salaam rek di ko wax rek te may nga ko pare kon mooy fi ne ni koy moom da koo bokk ak borom gaawaan barab borom gaawaan la moo tey yéen sëtam baax si boobu Mouhamad doomi soxna May Kubra xam Sëñ Tuubaa jur yaayam tey jii lii lépp ci moom la sottee boo xoolee jumaay jeeg mu nekk tout Sëñ Tuubaa direct gis Daaru Salaam kooku du caaxaan ñëw liggéey fi liggéey bu góor de waar boo xam ne léeg-léeg Sëñ Tuubaa la ko Sëñ gaawaan ne ko ñoo ko bokk tey jii sëtam bi li mu fi liggéey tey jii kenn liggéey ko fi boo xoolee ndax Sëñ Tuubaa daa fonk boppam moom Sëñ Tuubaa daa fonk boppam fonk njabootam moo wax Daaru Salaam tey fi mu toll jamono tey jii ko dirigé tey jii sëtam la boo xam ni mooy jur soxna May Kubra moom Sëñ Tuubaa si boo di sëtam direct taxawaay bi nga xam ne kon mooy fi ne wala waxoon Cheikh ne ko ñoo ko bokk maayoor am na ci Daaru Salaam boo xoolee kon ñu ngi jégalu di leen siyaare baax
macha allah jërëjëf sëñ Balla leeral gi am na solo lool mu sëñ Moussa ci Daaru Salaam macha allah dañ ni Daaru Salaam salaamatal jàmm jooju nag yàlla nañu ko yàlla boole ci njàppandal geeg lépp rek macha allah yéen a ngi ànd ak doon ànd ak seen site bi di Khidma 28 mooy site bi nga xam ne dafay topp tànki sëriñ bi macha allah di santaat bu baax sëriñ Khadim sunu caméraman borom Pastef laa koy wax sëñ Balla Mbuub moom mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi waaye nag ci jàppandal gi nga xam ne coordination bi ci sëñ Moussa Ngom macha allah waaye yow moom nee naa bi ma ñëwee rek naa la xàmmee macha allah yow ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm di la jaajëfal bu baax liñ fi wax yëpp rek yal nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Anta kon ñu ngi sant mbokk yëpp di gërëm mbokk yëpp di leen jaajëfalaat bu baax a baax jërë ngeen jëf. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar